الله يوم نزوله متقلدا بالحق والبرهان. Di len jaajeufalat baakha bax yeen ñi nga xamni sa suné yeen ñuy safo di top Talibé TV ma sha Allah ku ne xamna nak fani ben événement mo am muy le 4 juin fi ci ndar gamu ki nga xamni moy Seydi Khalifa Ababakar Sy ma sha Allah di mom bu présenter ka dafa yomb dañ nan ki ñu sul ci xol yi rek ni ko Serigne Cheikh waxe won tay nak ñu jakarlo ki nga xamni di set ci mom ma sha Allah muy suñu yaay di soxna ndey associé mom Serigne Abdou Aziz Al Ibn yaay bu mag leen nang len di fay di len ziar di len jox sen waccu way yeen wa Talibé TV kon kan ci ñu telel la ñun ñep ay talibé la ñew fi fekk la ci gamu Serigne Babacar Sy tay bu ñu mëne ci récap tay bu ñu nang ñu mëna présenter Serigne Babacar Serigne Babacar présenter ko dana yomb de dana yomb